yéen namoon naa leen waaye ci loole nekk di nuyu waa àdduna di nuyu waa ñi may xool ñi may gis ak ñi nga xam ne sax nag mooy loolu ci les capsules de Mima sur la 221 TV la chaîne de l'indicatif dina neex dina yëngu dina ànd ak lu nekk loo xalaat tey nag li ma leen indi loon mooy Sambala waaw yow Sambala bi xam nga ne yow laay waxal tey moom dama lay dut baaraam duma la baal duma la yërëm boo déggee ku naan Sambala tàmbali na ci nga am sa kër sa yaay di dund sa baay di dund nga dem wuti ndey ju baay bu bees waaye yow de xamoo ne loo fa def amul njëriñ ndax baay jàmbur du baay yaay jàmbur du yaay ci boo amee sa ndey ak sa baay loolu nag mooy ci juddu gi waaye nag dafa am loo xam ne moo ci gën a raw mooy samba alaar yi nga xam ne moom lañ xem ci réew mi te mu fiy dox mooy góor ñi nga xam ne seen kër boo fa duggee yëf ya di dox kër ga di suuf di neex ñu naan ñoom la ñuy ngand te duñ dara soo déggee ma ne la duñ dara mooy lay dee ca kër ga yëpp soxna saa koy def mooy muñ mooy sonn mooy yor xale yi mooy liggéey mooy indi mooy def ci kër gi waaye amal la njëriñ ndax akos néew ga ngay am yaa ngay wut foo koy ruumandaat ak foo koy dugal di wut ay pax ma ne jabar yi toog ci kër nekk ay jàmbaar lool sama yaay yi sama rakk yi sama mag yi ak sama morom yi nekk jàmbaar liggéeykat ñiy jàng ba dee bàyyi ko fa toog di sëy boole kook seeni liggéey ngir maintenir famille ngir saa su ne di sagal seen bopp sagal seeni jëkkër suñu yaay yi nga xam ne jaay nañu jën jaay nañu roof jaay nañu géej gi joxe nañ ci ay natt ngir lan kër gi di neex ngir lan ñun ñu am éducation ngir lan sutura ngir lan woyu rafet waaye yow ki nga koy defal ndax jar na ko lii yara laajte su ma nee ndax jar na ko ndax saa su ne da ngay gis mag moo xam ne nekk na ci kër gi 20 ans moo ko yor de sama yaay laay wax buñ demee ba seen borom kër jekku ñu wut gone gu ndaw goo xam ne mooy lakk seeni picc disons ak ñoom yow la ngay njëkk a def mooy abandonner say doom abandonner sa famille soxna si moom waxaale moo ko moo tax fii nit ñu bëri fi feebar dem ci hôpital yi ñii di hémodialyse ñii di li ko indi mooy stress conjugal yi nga xam ne seeni jëkkër ñoo leen koy teg samba ala irresponsable qu'ils sont waaw maa leen ko wax bu dee dalaa naqari tontu ma ci commentaire bi bala nga woote ci 77 990 89 990 89 maa nga dugg ci TikTok bi fekk ma fa ci plateforme yi 221 TV l'officiel si YouTube bi Instagram ba ma ne Facebook bi nag li ma wax da laa choqué wala d'accord ci le dernier mot te revient yaa ko maa ngi lay dégg moytu leen di toroxal seen jabar bàyyi leen di toroxal seen waa kër yi jëndee leen ñoo xamante ne nii bis buñ demee ba jekk duñ la yërëm dama ne xale jigéen ñi yéen laay waxal ku fi bàyyi njabootam ngir yéen bis boo leen jekkoo nee na ko fa ñukk ni yàq bu naqari wuti moromam waaw parce que loolu lañu mérité bu leen laa naqari nag man yow laay déglu de maa ngi lay xaar sa commentaire les capsules de Mima sans tabou rien n'est impossible amul dara maa ngi leen di xaar tontu ba yow xale bu góor bu sàmba alarme bi yow laay wax bu soo ragal amoo kers maa ngi leen fii dina neex dina yëngu li ci des nag yaa ngi may xaar waaw maa ngi lay xaar na nga woote de
responsable leen ba leen seen jéegi yor seen kër yi togg ba bëgg a dee liggéey ba bëgg a dee boole koog njaboot gi boole koog doom yi boole koog goro yi njëkkee am di jàmm yi xarit yi dëkkandoo yi boo leen paree toroxal leen ngeen foog ne yàlla danañ koy bàyyi noonu déedéet nag yàlla danañ ko bàyyi ndax danañ koy bàyyi nga toog ba mu neex la naan waaw dañ maa war kenn warul la yaa war sa bopp mag mu nekk yow 20 ans 10 ans di la muñal liggéey di def ci kër gi def say doom def sa njaboot nga dem ba jekk wutal ko wujj sama gaay wax naa leen nag liy xewaat de mooy wujju da ngeen koo ragal wala niñ leen koy defee moo leen ñoxut yéen jigéen ñi leen laay waxal prochaine fois sur les capsules de Mima loolee laa leen di indil ku ragal wujju nag moom bokkoo caa ngeen jëf